ma ngi noonu lahu ñeel na yonente boobu may wax rutbatun ay daraja ci borom bi rutbatun mooy daraja wàccuwaay la am ci borom bi wàccuwaay boo xamante ni fawqa sima kay ni xat samat la wax wàccuwaay la boo xamante ni fawqa sima kay ni moo kawe ñaari biddiw simaak yooyu mu nekk najmaani maarufaani ñaari biddiw la yoo xamante ni yu nu xam la ci seenu kawe ak seenu foor ak seenu àgg fenn fa ci dayoo waaye ñoom la ñuy kawe kawe ñoom ñaari biddiw yooya yonent yàlla Muhammad moo leen gën a kawe benn biddiw mi ngi tudd li ñuy wooyee chimaaku ramiq beneen bi mu ngi tudd chimaakul adal waaye la ñuy kawee ka foor tolluñu rasulullahi ci we ñoom nag fawqa sima kay ni moo kawe ñaari biddiw ya xad samat fun fa ekkati ko ngay wax wa ñeel na rasulullahi kafun teng loo xamante nadda aji tabela teng la boo bëggee xam da nga koy niru tax kii dafay niroog zahaban aw niir mata hëmmat waxtu wi dotti am ndoxam waaw wa ñeel na rasulullahi ngay wax ayu huda bu muy ci màndal ngay jub ya bi amrin da koy digale moom rasulullahi wa ñeel na rasulullahi lépp luy màndargaam ndëng nax yi da koy tere moom ahmad waaye nag uhkimat mu nekk lu mu xarañe waaw uhkimat mu nekk lu mu xarañe moom rasulullahi isa jàppal ne waa joju on di dat dañ koo préparé ak jiitu ayu taqaddamat bu muy ci jiitu yi ngay wax li rasul ñeel yonent yàlla yépp fa ayu rasulillahi kon nag ku mu ci yonent yàlla yi aj laa Muhammad moo la gën a feeñ wa àdd wow Muhammad moo la gën a leer waaw ku mu ci yonent yàlla yi daal Muhammad la gën a feeñ ay mbir ca borom bi ndax ay mbiram kenn du naan anamu déedéet tamit kenn du ko jollooro da ngay sëgg jàkkaarloog moom sigi jàkkaarloog moom kenn du bàyyi Fatima alaysa alladi xaasa mafaaxira wal ula man nassa min ayil kitaabi wa matala waaw wal yu daana fi lmakaani lasi taxla atmul wara jaahan wa abharuhumul ula kooku may bëgg a waxtaane lahul matqu njila wa shafaatun tuhba'u yonent bi ba tey alaysa allazi xanaa du kii mooy ki nga xam ne xaasa làq na almafaqira mboolem luy puukare rek mboolem lépp lu sa xel dem te nga jàpp ne lii mas nañ koo puukare woo wala nga njort ne lii dañ koy puukare woo rasulullaay toog na ca bu yàgg waaw wala ula mboolem kawe yi yow jàpp ne dañ koy puukare woo Muhammad toog na ca bu yàgg ma nassa mu nekku lees yi xal ngay wax min ay kitaab bu mu ci téere yi boo dem fekk ko fa furqaan da nga ko fa fekk linjiil da nga fa fekk sabuur da nga ko fa fekk tawraat da nga fa fekk omatala ak yéen jàng ñun waaw kon wa an nii ndaka bu fekkee loolu am na wa an nii ndaka ngay wax yu daanaa lay jegeñanteel fii makkaani la si ci bërëb ba nga xam ne ixtalaa fa la ko boromam placé waaw bu fekkee ne lii mboolem lu ñuy puukare woo ak mboolem kawe yi Rasulullaay làq na ko ba toog kon nag ndaka la keneen ku moom di jiima rawante ak moom ngir na jegenante ak moom ak mul waraa moo gën a mat ci mbindeef yi waaw moo xam xulq la wala xalq jaahan moo leen ëpp daraja wa ab haruhum not na leen xolaan ci ay koddaay waaw ay koddaayam moo dàq ci koddaay yi ndax koddaay yi min libaasil jannati nag libaasuhu lahul matqun yujla wa shafaatun tuhbawu lahoo ñeel na rasulullaay matqun tagg yujla boobu danañ ko feeñal wa shafaatun ak ramb moo xamante ne tuhbawu dañ koy dëxëñ muy nëbb waaw mooy lu nëbb xaba am mooy lu dëxëñ rasulullahi yàlla may na ko loolu waaw rasulullahi nee na xayartu bayna an yadxul nisfu l ummati jannat wa bayna shafaatun faqtaratu shafaatun atrawnaha lil muttaqina walakinaha li musnibina alqaatiin njàll Muhammad dañ ko tànn loo ne ko ñu maanaam genn wàllu jaam yi genn wàllu xeet wi dugg aljana
genn wàllu xeet wi nekk ci am shafaa moom rasulullahi mu tànn shafaa waaw mu tànn shafaa moom rasulullahi waaye nag shafaa boobaa dafa nekk shafaa bu nuy nëbb waaw luy nëbb la li kulli nabiyin da'watu yad'u biha waqtabatu da'wati shafaati li ummati yawmal qiyaamati rasulullahi moo ko wax nee na bépp yónnante boobu man di gis bu nekk ëllëg am na ab da'wa bu muy def te muy woote gis nañu woote boobu lay wootee man tamit rasulullahi nee na nag man dina nëbb sama woote te mooy sama rambu ñeel sama xeet ndeysaan hawa kulla majidin lil wara wa jalalati wa jaa bi ayatin maat kulla xaalatin bu boobaa fa man sàkk fiihi fa huwa xilfu dalalatin afil xaqi sàkkun bahda alfi dalalatin tahaddama sikru ma da dëhëra yoquraw rasulullahi moom may bëgg a wax daal kooku may wax xawaa làq na ma Muhammad kulla majidin bépp lu nuy wooye tedd nga gépp tedd nga koo yaakaar ne rek jaam mes na koo am toog na ci moom rasulullahi làq na ko nag lil waraa ñël bindi fi waaw bépp tedd nga boo xamante nit war na ko am làq na ko waaye nag làq na bépp tedd nga ñeel mbindee fi góorgóor rek am ca loolu bëgg a wax wa làq na moom rasulullahi ba tey kullu jalalatin ngay indi bépp màgg da koo làq lil waraa ñeel mbindee fi bépp jalala te muy gépp màgg goo xamante nit dana ko sàkk ba am ko Muhammad làq na ko bu yàgg waaw wa kooku may bëgg a wax jaa a dikk na baatin ci ab sariha mooy sharia mahat folli na moom sharia boobu kulla xaalatin bépp sharia jaa dikk na baatin ci ay aaya bu la neexee ndax moom ko gën a xam ndax mooy yax bi waaye jaa dikk na baatin ci ab sharia mahat moo folli moom sharia am boobu kulla xaalatin bépp sharia kon nag fa man sàkk anakan moo weddi fa man sàkk ku weddi fii ki dikk ak sariya am jooju folli mboolem sariya kooku nag xef dalatin dafa taxoo ak réer rek kooku dafa aw yoonu réer mooy saahibu dalala mooy ko aw ci ak réer moom rasulullahi waaw dégg nga afil xaqin ndax am na ci dëgg ndax dana yey ci dëgg sakkun ak sikk sàkka bahada alf dalatin ginnaaw ju nii tegtal waaw maa moom lii kay moomoo ko may la ab séedee ngi nii muy benn foo ko jële ni laa ko xàmmee maa ko moom ma lay tegtal di la jox ay preuve ba muy junniy preuve waaye boo nungu kon naa fekk nga loolu dal gaa yi nag kon rasulullahi yàlla joxoon na ko junniy mujisaat ak ñett téeméer te mujisaat yi li ci gën a yéeme mooy bu ñëw du bokk ak morom ma kon nag ku weddi li ku nekk kooku mooy xilfu dalalatin mooy saahibu dalala waaw te ay kéemtaan la yoo xamante ni tahaddamaha jiitu na sikrun ak tuddam ci alquran madat dëhëru te moom alquran madat dëhëru diiru jamono yuqra ñu koy jàng waaw ndax alquran moom du fi jóg ndax comme sa borom moo waxoon ne inna nahnu nasalna zikra wa inna lahu la xaabis alquran na ngi noonu du jóg déplace du xewi mukk te du xumaat kon rasulullahi mi ngi noonu ba tey moo tax borom téere bi ne li taxsiisihi fawqal xusuusi masiyatun tanatuhu ilayha xismatul asaliyatun makaanatuhu fil mursalina aliyatun inaratuhu ishan wa haqalan jaliyatun fala wahmu yastawliya wala shakun yutrahu li taxsiisihi ñeen na jëgleelu yonentu yàlla Muhammad googu neel faw masiyatun ak ngëneel la fawqal xusuusi ci kaw mbooleem jëgleeli anbiya wal mursalina yi waaw tanat hu danañ ko jengal des na ko jengal ngay wax ilayha dem ci ay ngëneel xismatun mu nekk ab séddale azalitu ba ko cosaan bay ko jóg cosaan azaliya mooy loo xamante ni ma nga bàyyi ko ca na mel ak sunu borom ci azal min xadimiyati
makaanatuhu daraja rasulullahi ca boroomam aliyatun aji kawe la fil mursalina ci mbala ñun yónni ñëpp inaaratuhu leeru rasulullahi jëleetun lu feeñ la ay santi lu mën a yëg ñun waxaqalan ak lépp la xel di jàpp kon nag bu loola amee fala wëhma déet ak def lu ngay wax yastawliya nekk lu not ci ñun wala sakkun kon nag déet benn sakka waaw yutra'u nekk lu ëlëm xel mooy loo xam day fatt ab xol ba am xel du ko mën a téye mooy yutra'u mooy torra gi fi naawal na xelam ma ok ba tax na looloo taxoon Rasulullaah daal borom téere ba tey ma ngi wax moom naan fakam fasidin adha bihi wa huwa saalihun wa kam batilin wala bihi wa huwa taiqun rasulun li asli almunafiqina fadixun abana huda falxaqu ablaju waadixun wa daana alwara fal aysu ulun muhanna dégg nga de Rasulullaah ngi noonu wax ci moom lay sonn bala boo noppaloo biir bàmmeel la te du jeexal wallahi te du jeex fa kam fasidin baraana yéefar adaxaa mujj na bi ci sababu yónnent yàlla Muhammad huwa moom saalixun mu nekk di aji gëm wa kam baatilun baraana xërëm walla ba Rasulullaah du mooyoo walla ci sababu du mooyu Rasulullaah bii ci moom huwa moom taaixun aji daanu la ci suuf mu kuru mbax waaw baraana ab yéefar jëflante ak yónnent yàlla Muhammad tax mu nekk aji gëm baraana xërëm Rasulullaah xoolu ko sax jàkkaarloo mu def rek tourné mu xalangu ci suuf waaw ndax nen la waaw Abdullah ibn Abbas nee na booba jamono jooja lu tolloog ñetti téeméer ak juróom benn fukk ci ay xërëm ñëw wër kaaba gi laa ilaaha illallah ñëw wër kaaba gi waaw su lay duggee ci biir nag ci ma amal fat ca la commencé yor yatam woowu di junju ak yatam bi ba mu laal rek laal ci kaw bopp bi mu xalangu man jaal xaq wa zahal baatil nal baatil kaana sahuuqa waaw daa dikk na alxaqu dëgg waaw wa zaha dina mu naax saay albaatil neel inal baatil ndeka neen kaan nekk na moom ay mbiram sa naax saay la ilaaha illallaah su lay ngi noonu waaw ngi noonu woo taaixoon rasulun mooy ndawul yàlla yónni ngir na jutal am mbiram kooku faadixun aji wuññi la li asraal munaafiqiina ñel mboolem secret naafiq yi mboolem seen secret yi Rasulullaah da koy wuññi waaw te booba Abdullah ibn Abbas nee na ba tey naafiq yi toll nañ ci ñetti téeméer ci ay góor jigéen ñi téeméer noonu ak juróom-ñaar fukk waaye nag seen mbir yàqu nag na yàqu ba nga xamee ne Ubay bun Salul waxan na ne yaay yaquluuna la in raja'naa ilal madinatin la yuhdiyanna a'zu minha ladal ba seen xel demee ban koy wax rek booba la Rasulullaah wuññi boobu la seen mbir wuññeeku Rasulullaah ñu xàmmee kan ak kan moo di naafiq abaana biral na moom Rasulullaah mu feeñ alhudaa njub ga kon nag fal xaqu dëgg ab la jum aji leer la waaye defu nekk lu feeñ lool yonent baa ngi noonu kon nag fal xaysu suñ dund gile xol nu neex la te dagan lool waaye da mu xën na lu jàpp ndal la lool ci noonu la nekkee moom Rasulullaah alayhi salaatu wasalaam borom téere bi topp ko rek ci banaa qubbatal islaami tasharu xamsuha fa asraqa badru saaliqaati wa samsuha wa isa kaana mawduan ala birri ussuha ata athu jinnul ardi taw an wa insuha wa fudila bi sabqil fariqul mubda'u banaa tabax na moom Rasulullaah qubbatal islaami nguni islam tasharu ba mu feeñ xamsuha li juróomi keno mooy ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi wa iqaami salaati wa itaa'i zakaati wa sawmi ramadaanin wa hajjil bayti liman istata'a ilayhi sabiila mooy xubbatul islaam te mooy ngunul islaam ci misaal benn néeg la rek mu defar ko mu am juróomi kenoon néeg bàyyi islaam
juróomi kene yooyu ñoo ko téye fa asraqa fenk na badru saalihaati weer wi nga xam ne jëf lu baax dong moo ko fi andi mooy badru saalihaat yonent yàlla Muhammad weer woo xamante ni def lu baax rek moo ko fi andi xam nga bu noon badru li saalihaat yi mooy weer woo xamante dafa ñeel na way baax ña ay déedéet badru saalihaat la wax weer woo xamante ni jëf lu baax rek moo ko fi andi wa samsuha te jëntu saalihaat moom rasulullahi wa iskaana ci ba mu nekkee mawduan di bërëb di luñ teg moom islaam iskaana ci mu nekk mawduan nekk ñu tëral alal birri ci mbaax ustiha mooy fondement ba waaw ustiha mooy fondement ba waaw ata ak omatu na hu jëm ci rasulullahi jinnul ardi mbooleem jinney suufiya taw an ak ommatu wa insuha wa ommatu na ba tey ngay wax insuha mbooleem nit ak suuf taw an ci forcé ommatu rek jëm ci rasulullahi waaye nag wa fuddi la yàlla gën a leen a ngay wax fariqun kuréel ba nga xam ne moom da ñoo njëkkoon ci rasulullahi bi sabqin ci ak jiitu waaw ngaa ñi nga xam ne ñoo fondement woon islam mu metti woon lool ni naa la fondement islam boo gën a xam dafay mel ne ato